Au nom du Dieu unique, Père, Fils et Saint-Esprit. Amen. Bonsoir, chers amis. Nous voilà donc à nouveau au rendez-vous pour partager avec vous quelques points importants pour notre foi et pour d'autres aussi au stade au titre de votre culture. Qu'est-ce que nous allons voir aujourd'hui? Eh bien, voilà, donc nous allons parler d'un sujet d'actualité. Il s'agit de l'année liturgique catholique. Atum jàngu àddina ndar képp wa illa oxid chrétien. Comme nous avons pris l'habitude de le faire depuis quelque temps, la causerie se fera tour à tour en français, en wolof et en sérère pour permettre au maximum de personnes d'en profiter. Pour rappel, cet enseignement vous est donné par votre frère en Christ, François Ngor Ndiaye, un fidèle laïc qui rend grâce à Dieu d'avoir pu arriver en tant que laïc au stade de baccalauréat canonique de théologie. Ki leen di defal waxtaan wi dégg ngeen ko tàmm ngeen ko dégg François Ngor Ndiaye la tudd borom njaboot la sunu borom may nu jàng diine bi de am ci baccalauréat canonique de théologie mooy diplôme bi nga xamante ni mooy diplôme mu labbe yi te terewul mu doon borom njaboot. Atum jàng bi, l'année liturgique. Avant d'en arriver à l'année liturgique, il nous faut d'abord voir les nouvelles ans à travers le monde et à travers les cultures. En effet, le nouvel an civil est le 1er janvier. Que ce soit clair, le 1er janvier n'est pas l'année, le jour de l'an des chrétiens. En tout cas, pas le jour de l'an des catholiques. 1er janvier du ndoorte nekkul ndoorte attu catholique yi loolu moom la ñuy wax année civile atum yéefar yi mooy tàmbale le 1er janvier loolu moom jotewul ak benn diine kon nag catholique yi moomuñu du seen 1er janvier moomuñu ko chrétien gi den fa aqoxoden o xiiden nange doora no 1er janvier 1er janvier adna ne génnin ta mbi'ete o xiido xas nda refe o xiido xas no chrétien. Le nouvel an chinois change de date selon nos informations et nos sources, mais elle commence toujours entre le 21 janvier et le 19 février. At mu beesu chinois du at mu nekk lay tàmbale ci benn bés bi waaye nag gis nañu ne mu ngi door diggante 21 janvier ak 19 février. Si nous prenons le nouvel an juif, que l'on appelle la Rosh Hashanah, eh bien le nouvel an juif commence généralement se passe en septembre ou octobre. Yahudiya yi seen at mu bees mu ngi tàmbale ci xew wi ñuy wax la Rosh Hashanah te loolu weeru septembre lay faral di doon wala octobre. Ci suma gëstu itam jàpp naa ne at mu beesu mankaañ mu ngi nekk ci septembre maanaam pour sunu mbokku mankaañ yi seen at mu bees ci septembre lay commencé loolu gis ngeen ko loolu lañu wax sànq dem nañu bi ci septembre ci nouvel an musulman at mu bees ci sunu mbokk jullitu muslimin yi
mu ngi doon donc le premier jour de l'hégire, le nouvel an musulman, ce qui commémore donc le départ de Mahomet, paix et salut sur lui, départ de la Mecque vers Médine. Et cette année, en 2022, cela se passerait donc, serait fêté le 11 septembre 2022. Atum bees ndorte at mi ci jullitu muslimin bés ba jiitu ja gàddaay bala bi yonant bi jógee Makka wuuti Médine bés boobu boo xoolee atum 2022 war nañ ko fàttaliko le 11 septembre 2022 o xiido xas ten sirinwe bog fogwen in sirinwe rey refna bés fa eetan o tuleero xen den a baftina no Makka a waaɗan ko Médine bés fa naaga o ɗeetangaan rendaneke en 2022 xana wetan wel no 11 septembre 2022. Venons-en au Nouvel An catholique. Eh bien, le Nouvel An catholique, nous avons déjà vu que ce n'est pas le 1er janvier, mais il faut dire de quand il est. Le Nouvel An liturgique, le Nouvel An chrétien, tombe le premier dimanche de l'Avent de chaque année. Et cette année, cela s'est passé aujourd'hui, le 27 novembre 2022. Atum beesu catholique nee naa leen du 1er janvier jamono ji ñuy wax jamono ji ñuy xaar sunu borom Yesu Krista dibeer bi jiitu ci jamono xaaraate Yesu muy premier dimanche de l'Avent keroog la catholique yi di dugg ci at mu bees ren ji looloo ngi tombe ci 27 novembre 2022 mooy bés bi ma leen di defal njàngale mi o xiido xas no catholique inge egoye nange roppel no 1er janvier nda dimanche ne adwina ten cungale e cunga Yesu Krista to dimanche naga rendaneke nay refna le 27 novembre 2022. Quels sont les arguments des catholiques justement pour arriver à ce type de dénomination et de découpage? Tout est parti du souci de la sanctification du temps. Le temps nous est donné par Dieu et nous devons profiter du temps pour louer Dieu, pour l'adorer et le magnifier. La sanctification du temps. Fan la jàngu bi sukkandiku ba muy samp ni muy defee ci ni muy dagaate at mi mu di ko dóor ci premier dimanche de l'Avent maanaam dibéer bi jiitu ci jamono l'Avent loolu li ci ëpp solo li ñu war a jàpp mooy ni nga xamante ne ab diir lépp lu ñuy dund dañ cee war a sant yàlla jaamu ko ci jot bi nu yàlla may ndaxte yépp mayem la dañ ko cee war a jaamu foofu lañu sukkandiku nag dagaat li nga xam te moom la ñuy dund autrement dit me adat catholique reefna bo a soƴ tikorik geta ñoowa jamano geta ñoowa bo a waaga fadid no gena lembel no xiidolen catholique ge gene gay xatna ne andona wargali ta ref no in o daawole taci'na in tajig waxtu ga andona fo jamano ga andona ka i mbetan waaroog mbaɗoxan to ngidman ndeysana qoox in. Ce souci de sanctification du temps, quand tu le vois dans la journée, eh bien, dans l'Ancien Testament et jusqu'à ce jour, les prières, les chrétiens ont 7 prières par jour. 7 prières. Et nous trouvons même des traces de cela dans l'Ancien Testament, où il est dit dans les psaumes, Seigneur, 7 fois par jour, je te loue. Donc, ceci fait
3 heures, une fois toutes les 3 heures. Donc, toutes les 3 heures, le croyant chrétien était invité et est toujours invité à se souvenir de Dieu, à penser à Dieu. Ci biir bés bi julitu catholique bi juróom ñaari yoon ci yoon juróom ñaari yoon lay jaamu sunu borom lii moom boo demee ci kolër gu jëkk ga dinga ko fa fekk ci sabuur ñu ngi fay wax ne borom bi juróom ñaari yoon ci bés bi maa ngi lay jaam waxtu yi ndeysaan labbe yeeg frère yi ñuy wax moine ñoo leen yore léegi waaye nag ñeneen ñi ñuy ay labbe ay sœur wala ay borom njaboot yu mel ni man may nañ leen ci waxtu yooyu ñu mën leen di regrouper pour ñu mën leen a kii tey jii ñaan yooyu ñu ngi ci bréviaire yi ñu ngi ci téléphone yi ci ak nu mu tuddati application AELF namo chrétien a teddlita roogten ñalne namo ta teddlita o dawale rooga ci nana o xey fi'an rata heɗa rooga caf ɓet faɗakten ñalne keke o retaga ten bibal ne na pinda teduge mena lembel kima teduge le psaume xano soɓma ma o xe gimna roog o kiigimo xe a lemna yaalo xe a caf ɓet faɗak ñaal no refna mi xey faɗoxan juróom ñaari yoon ci bés bi voilà donc pour la journée dans la semaine il y a un jour particulier qui est réservé justement comme une offrande, une oblande, un retour de pensée à Dieu et une spiritualité beaucoup plus profonde. C'est le dimanche. Pourquoi? Parce que c'est le grand anniversaire de la résurrection. Gis nañu nan la julitu catholique di sellale bés bi ni mooy sellale ayu bés nag mooy dibeer boobu dañ ciy fàttaliku li nga xamante ne ci bésu dibeer la suñu borom jóge ci dee dellu di dund maanaam mu dekkaliku gaa jël na ñaale julit chrétien o xey tedlaroog a tedla bés fa ndakwiidu dimanche no refna tawe tan wate o xewo maakole andona te refu a qontaxalem Yesu Christ. Si nous venons à l'année, justement c'est à ce niveau-là que tout au long de l'année l'Église nous offre la possibilité de la commémoration de l'histoire du salut autour de la personne centrale de Jésus. Nous parlons bien de Jésus, cette personne centrale. Alors, c'est dans ce cadre-là que nous allons voir le découpage, comment cette année est découpée. Mais le souci ici, c'est qu'en une année, nous puissions nous commémorer l'histoire du salut autour de la personne centrale de Jésus-Christ. Boo jëlee bésum atum lëm jàng bi def ci fas yéene dundaloonu kéemtaan googu nga xamante ne mooy ni yàlla sàkk àdduna ci mbëggeelam ñëw bëgg ko musal ci mbëggeelam te bëgg ko def ci wetam ngir mbëggeelam te loolu yépp awe ko ci sunu borom Yesu Krista loolu mooy li nga xamante ne moom lañu jàngu bi jagleel ci at mi o xiidoo xiid jangone ka buga ñoow nooro in gi andoona te ref o mbekonge fexna rooga fexna in ndeer rata sakna adna a bindin a fi wiin we cunga Yesu Krista boro a tagaru gi i ñoow ne fo Yesu Krista fop fo ne i cumtano rata dakwid ka gene fop ka jangone ñoow no ratna no in ten xiidol na lemel o xiid chrétien. Alors, comment cette année liturgique est-elle découpée? Dans le temps, donc le découpage temporel et le sens. Si vous prenez par exemple le temps de l'Avent, eh bien le temps de l'Avent comporte 4 semaines. Cela va donc du premier dimanche de l'Avent au jour de Noël exclu. Eh bien, ce temps de l'Avent va avec la couleur violette qui est une couleur d'attente et une couleur de conversion. Après l'Avent, nous avons le temps de la nativité.
Donc, avec, pendant 3 semaines, nous revivons les grâces de Noël, la Sainte Famille, Épiphanie, baptême du Seigneur. Voilà. Donc, pendant 3 semaines. Vient ensuite un temps ordinaire de 6 semaines. Dans le passé, j'ai eu à dire à un prêtre au nom d'un groupe d'enseignants à l'occasion d'une école que nous lui avions donnée. Ce temps ordinaire, ne soyez surtout pas un prêtre ordinaire, ni nous, des chrétiens ordinaires, mais des chrétiens qui, dans leur ordinaire, vivent l'excellence justement des grâces reçues lors des grandes fêtes. Eh bien, ce premier temps de verre va du baptême du Seigneur au carême exclu. Arrive le temps de carême A, avec en 4 semaines, cela va du mercredi décembre au samedi saint. Ceci est un temps variable. Comme le temps de l'Avent, eh bien, le carême A est aussi en violet. Attente, conversion. Et généralement, donc, ce temps de carême, si on y ajoute la semaine sainte, cela va nous faire 40 jours. Justement, ce carême B, en rouge, va de la semaine, c'est la semaine sainte, qui va du dimanche des Rameaux à Pâques. Arrive le temps pascal, pendant 6 semaines, nous sommes en blanc. Le prêtre, quand il vient célébrer la messe et tous les ornements de l'autel sont en blanc, eh bien, c'est pour justement nous rappeler la blancheur de Pâques, et cela va de Pâques à la Pentecôte. Ce temps aussi est variable. Il est suivi du temps de la Pentecôte, c'est un dimanche. C'est généralement le 8e dimanche du temps ordinaire. Et c'est ce jour-là que nous nous souvenons de la venue et de la sanctification de la communauté primitive par l'Esprit Saint. Enfin, un temps ordinaire beaucoup plus long de 27 semaines qui va de la Pentecôte au dimanche du Christ roi, 34e dimanche du temps ordinaire. Cela nous fait un total de 52 semaines, soit une année entière. Nan la jàngu bi daggate at mi ngir ñu mën ko sellal, ngir ñu mën cee fàttaliku ni ñu yàlla bëgge. Bu ñu duggee ci atum jàngu bi, nee naa leen sànq, li ci jiitu mooy jamono l'avant, mooy jamono bi ñuy xaar, bi ñuy fàttaliku ni àdduna si xaare sunu borom, ni yahudiya yi sunu mbokk ci diine, sunuy maam ci diine, ni ñuy xaare sunu borom Yesu Krista. Loolu moom ñu ngi koy dund ñeenti ay bés. Boo gisee couleur bi mooy li nga xamante mooy li gis ngeen ni mu mel nii. Donc loolu mu ngi jóge ci premier dimanche de l'Avent ba ñuy dem ba jub Noël, ñu bésu Noël nag bokk ci. Li ci topp mooy nativité, maanaam juddub Yesu Krista ak li ko wër. Loolu moom ñetti ay bés lañ koy xumbal. Noël a ngi ci, njaboot gu sell gaa ngi ci, épiphanie maanaam bi nga xamante ne sunu borom feeñu na àdduna, surtout ci ñi nga xamante ne ay borom xam-xam lañu woon jóge fu nekk. Gis nañu tey ne Perse lañu jóge woon. Foofu aussi mu ngi jeexe ci baptême du Seigneur, dibéer bi ñuy fàttaliku ni ñu baptisé Yesu Christa ca Jourdain, dexu Jourdain. Dinaa dellusi ci gannaaw, dinaa def nii dellusi gannaaw. Gis nga jamono li ñuy wax temps ordinaire mooy bés yu àndul ak xumbeen, waaye nag nañu jàpp ne bés yooyu mu ngi mel ni mala mu lekk dara ba noppi di ko gajami ndax mu gën a mokk. Lii moom mu ngi dale ci dibéer bi ñuy fàttaliku baptisé Yesu Krista, jëm carême. Bu ñu déggee carême nag, carême dafa am ñaari pàcc. Pàcc bi ci jiitu ñeenti ay bés la, mu ngi dale ci alarba doomu taal
dem ba ci gaaw bu sell ba temps jamono jooju aussi mën na doon ñeenti semaine mën na kaa weesu ci biir koor gi li ñuy wax carême be loolu moom mooy ay bés bu sell bi lu dale ci dibéeru soor wala dibéeru raay yi ndaxte gis nañu ne nit ña bañuy teeru Yeesu Krista ñi ay banqaas lañu yore woon waaye nag ñeneen ñi seeni fulaar lañu yore woon ak yére ñi di ko lal ci suuf ñu di ko woyal foofu la sunu museñor yi sukkandiku ba ci jamono yi at yi yëpp ñu ngi nuy naa bu ñu jëlati banqaas nañu sàmm sunu àll bi ci mbirum écologie léegi nañuy loolu tax ñuy jëlati ay fulaar kon nag ñi ko xamul woon ngir yàlla bu leen indeeti ay soor ci dimanche de Ramo na ngeen wut ay fulaar ku ko xamul nag ba indi ay soor ci sunu jàngu yi ñu xam ne xamul li xew ñu bañ a jënd soor yooyu buñ ko defee ñaari at ñetti at mu des ci seen loxo dootu ñu indil ay banqaasu kii tàndarma bu ñu jógee ci semaine sainte dugg ci jamono Pâques loolu moom juróom benn semaine lay faral di doon eh bien juróom benn ay bés lu ko dale ci Pâques ba ca Pentecôte jamono jooju aussi mën na varié maanaam mën na ko sut mbaa mu yées ko astut na li faral di am mooy mu sut ko astut ñu dugg ci Pentecôte nag Pentecôte mooy bés bi nga xamante ne ca la xel mu sell mi wàcce officiellement ci kaw apôtar yi sellal leen may leen doole ak fitna ba ñu mën a waare ji la bonne nouvelle l'évangile bu sell bi ñu jóge ca dugaat ci beneen jamono temps ordinaire loolu moom ñaar fukki ay bés ak juróom-ñaar lay faral di durée lay yàggaayam diggante Pentecôte ba ci Christ roi gis ngeen ko soo jëlee boo wàccee kaamil ni ñuy wax lim bi mu ngi toll ci juróom fukki ay bés ak ñaar loolu mooy atum lem génne ref xar o ɗeetanga xiidole anda layaminu ne mamo xare taxu jangune a soƴin ka bug rek neno oxa saqna ɗag maak rek anda waag no puqandoor fok o fi'in xasep o fi'angeren waaga o soɗoqte jangone yitam naga ta fi'u a jang gita bugna ñaam noro in fop ta ref no jam no o ngim in ta tasin a fi'in a soƴin a fi'in xa toon o roono ferandole te ref o jamano ne andon te in betan wa cungale adna mum accumna Yesu Krista a cungale ne in way betamano ga fadna pesta kwiidu nahik gaga ge xattina no dimanche famberanen jamano lava and aranda neke no 2022 gene gay européenne lemtanma le 27 septembre rem arat ka bo a rugnik no Noël da Noël foge ten jamano nene ten rono lene ronole bannuna tokum teref ronole imbetandota a karale Yesu Krista gatunna adna betan wote ɓasil tedune epifane ne Yesu a feeñotna adna fa mum fo yitam rata batise e nano Jourdain weɗet neno pèlerinage Jourdain mbeɗna pèlerinage tersan anda tawi gurume angi o galo lene andonama o Yesu Krista batise te o rono lene a ñaamum a reta a faɗa pestak wiiɗo tadik o ronole donune tokum te ref ginale bel temps ordinaire te ref a pe'a ga andona semaine ga andona jege o xewo maak nda koy refe kaye moof ke mbaña mbi'o dara jangone ka nan we ndax nen ngelem na ñaam na buƴut so a moofa gayda ten gayda lene ta moƴa mokɗit gi andona te ta suufu nene itam jangune a fi'nora in a gaydinora in gaydrene a etendre a fada pestak widu ɓet fo leŋ a nanga fi'el itam nu ngaygu caguge labexe fo gena donel ten otone fop
da ko tarefa kamwe alembo none jamano acungala nonge ego ge couleur ne ala tenanta budil donc du violet budil lene couleur ne na ara tekit acung fo tub pakadin alors que Noël si eregen labe we dok we fo enfant de cœur ge fo dina donateur l'hôtel net fok tani tarefa imbaftono kayda lene refna pest ak fiidu ɓet folen ndoko no jamano qoor ne pest ak wiidu nahe kita yoɓre fa nda lek taxupino ndik nen i mbi'tin ne ten re'oytuge Yesu Krista in doka ngeno qoor mene ando yitan jangone ka damta in ndax i mbaga moƴan ngemmando nder in forog ngemmando nder in fo gentandong in mene i mbetan telo ge refna a qeɗorog faɗoxorog nu te fodne ten mbaag na ɓaato mene i mbetan weelo itam ge refna qoor ñaka ñaam fo ñaka yer ndax i mbaga mbettan wo o kiin refe ngaaf dongi na ñoownan mais surtout ge i ñaamerna xana tax i mbetan wo wa andona o ñako ñaam den diweerno so a fi'angaan in mbado ten fo xoɗan ɗatka nder ren qoor ne te refu i lasro fo newne doole ge andona te roga doxno in qoor ne i ndefange te pestak wiɗo na hek gene so ndokono semaine mbattan nen qoor ne andona o labexe fogina fi'e lotel ne fop ka yaxga coynene fo oy laam ka i mbetan waate coonoge Yesu Krista a xëjna ndax ta mutlo in gene semaine sainte ge xattina no dimanche soor bo ra i mbad ka paak limbamina a paafal xator itame ndiki dimanche soor in mbetan wanga ga andona na o ta garti u gene fop ge iten pindata duge de wiin werta belte Yesu Krista tarok ka Yerusalem rogoro weke anak taxare ta seqiyo nda mayeno den itam yere den te njang iyo nena fo weke a fular weke a kool weke tokki den ta yo'na den a ngimana Yesu Krista gene tax mu Seigneur den ndiki a lemboye fat i ngaƴo taxar ge na ngodelo ma dimanche soor a fadna gene garu fota lembo in fat i njangata a fular lama koɓa gen in ba i mbogatono wena yaqa den fat i mbexeyo bo a koɓage mbaga ñoowo laam saaxro xuponga a quɓel saaxro xuponga taxar a xuponga naat a xupong a teɓ a xuponga may a teɓ kon koy gene garu fo i lemeloye ba i ɓolato soor ɓise den no dimanche soor dimanche fular ita refatu to gene moom encore une fois ten pindate duge ta xatu boxan kon koy bo dimanche soor a fadatna oxu anderna ge xewna bo a ɓisid ten commence ten cangugen in soor fat i ngaƴna fo maɗum layamo xaga i ande goye ande ge xewna bota mbi nane o xiido leng bono xa qiid xaɗaq wina ngara fo soor njareero ɓisid katero den iyo gene moom fat i ndamtino nene i mbaftanga no jamano qoor koy so ndokono jamano paak labexe yerege ta rokwa yere tani ta refa lotel ne yitam piis tani nan mbi'e lote gene ge da xottina no paak bora o fadka no Pentecôte nda jamano naga leeg nen o roon rek na lemtan ma nuun rek o roon leeg bon ge yipena te na toujours nange foda mais en général pestak widu ɓet folegi ta yoɓ refa so i mbado no dimanche Pentecôte ma i mbetandota puda xale andona te Yesu Krista a garu fo ke yiftedule garu fo doole tok a potarwe fo Mariama fatedu fane o Sénat a ci den ma doole botane to a mbaga aqat nit ko ge andona te ref o nano falole Yesu Krista dimanche Pentecôte i mbaftota koy so ndokono a semaine mayu gayit bo xande un temps ordinaire ge xatonga no Pentecôte bora i mbad ke dimanche ne i mbetandota i ndamta Yesu Krista ref o maad fop o te jigu fop o te xupu fop waxanana te ref le temps 34e dimanche ordinaire
o ɗetanga koye semaine gen tambodne fof a faɗay semaine karɓa hay éthique fo semaine ɗikki o ge'angan semaine jamano o jamano fo coulourum fi'anan mo nun meke ten couleur ge so a jegena andona o laltangan neke itam mais a kasale refna ngem lala nun neke xano ge itam o ronolu refna a cafa podnum semaine podnum ita ñamel et gene te ref découpage ne l'Église a découpé l'année liturgique dans le temps, a découpé la sanctification justement en semaines pour arriver à 52 semaines. Mais l'Église a procédé également à un autre type de découpage, ce que j'appelle un découpage biblique. Le souci de notre mère Église, la Sainte Mère Église, composée de gens à sanctifier, comme on dit, eh bien, elle a eu le souci, surtout depuis Vatican II, de permettre à tous les chrétiens qui vont régulièrement à la messe, eh bien, au bout de 4 ans, qu'ils aient entendu l'essentiel de la bonne nouvelle de Jésus-Christ dans les évangiles. Et donc, ils ont dispatché les évangiles sur un certain nombre d'années. C'est ainsi, par exemple, qu'ils ont institué, ils ont appelé une première année une année A, pendant laquelle toutes les lectures de l'évangile du dimanche sont tirées de l'évangile selon Saint Matthieu. Pendant l'année B, c'est Saint Marc, avec toute sa richesse, justement, qui nous est proposée pour, comme nourriture dominicale. Quand nous arrivons à l'année C, comme ici, eh bien, c'est le tour de Saint Marc. C'est à ce moment-là que nous méditons Saint Marc. C'est le pardon. Donc, je reprends. Année A avec Matthieu, année B avec Marc, année C avec Luc. Qu'en est-il de Saint Jean? Eh bien, Saint Jean, ce n'est pas seulement quelqu'un qui écrit pour raconter des choses, mais il va entrer en profondeur dans le sens des événements. C'est pour ça d'ailleurs que Saint Jean est plus vu comme un théologien que comme un écrivain, entre guillemets. Et donc, les passages de Saint Jean, très souvent, reviennent aux grandes solennités. Et ainsi, au bout de 4 ans, le chrétien qui allait régulièrement à la messe aura entendu l'essentiel de la bonne nouvelle de Jésus-Christ dans les évangiles. Nan la jàngu bi daggate wa ila boo jëlee biibal bu sell bi nga xamante ne je ne dirais pas machallah parce que machallah veut dire comme Dieu le veut, mais c'est merveilleux ce qui se passe. Jàng bi ci boppam dafa xool yéene njobootam ñam wu sell bi nga xamante ne mu ngi nekk ci biibal bu sell bi mu dal di ko def ay ndabi ndab noonu la jëlee ay at ne at mi ñuy wax a injilu Matthieu la ñuy jàng ci dibéer bi. Donc si vous avez remarqué pendant l'année A ci atum A boo demee messe évangile yëpp ñu ngi koy jële ci li ñu jàng ci évangile ñu ngi koy jële ci Matthieu. Alors que at mi ñu nax waa na année B, eh bien l'évangile Marc injilu Marc moom la ñuy jàng année C ñuy jàngal injilu Luc mu des sang mu sell bi moom ci boppam donc dañoo jël li mënu jottali tas ko ci ñetti at yooyu saa yu ñu amee xew rëy en général évangile Saint Jean la ñuy jël boo xoolee ren jii nag atum A ci atum A la ñu nekk ci année pastorale 2022-2023 ci la ñuy jànge évangile Saint Matthieu. Ma dikkal sunu mbokku séeréer jàngo ne fa xooxum namoota roxtu ñaamel pelu fo teduge def leten bibal ka janga fi inno xa toon xa tadaq bono xa naxaq xa toon xa tadaq laam ka jigo xiido la taleb na xiido leke atane tikeel xiido lene ruretona mes dibor l'évangile ne xottel ten ndap nen Matthieu l'évangile nen Matthieu i ngarono année B
eh bien gena jangen l'évangile fop ten ndak nen marko ta hotel te ref l'évangile nen mark i mbadano année C eh bien gena jangel no évangile fop ten ndak nen liko ta naktel eh bien ta yoko san fo xoxum le mbami cigale tulul ne o teno mo fe rek a wetan wa in gi xewna a fokatote itam e alala in gi xewna xaare fufu xa tektu gene tax mayo andame ge san mo fe rek a binda o teewlu gira le bel théologien ita refu itam gene taxu o teno xa xew xamaka xe kamo xidole ta o i naqteno jangone naqtano ndapum so aroxano in i mbaftanga mene ɗon i nge'a nigo gene fop ten noge jangone ñownora in te o ta fogu to yitam i ndam reke gene tig mosu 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 i iyo kon koy o fogole gene refu ge andona i ɓisid a nigo o nuun mbug ina lastro fo nuun to o yaaloxe tax yasam Yesu Krista fane andona o te annor in no ndako nge roga fexna in i mbaga ando ge to layna in a paax to i mbagna ndefo ainsi donc je vous remercie infiniment d'avoir suivi ce bref enseignement. J'espère qu'il vous aura été utile pour comprendre qu'est-ce que c'est l'année liturgique, comment elle est structurée dans le temps et comment l'Église, la Sainte Mère, Église nous propose de la vivre, mais vraiment en sanctifiant le temps à partir des textes bibliques qui nous sont proposés comme une richesse. Au passage, je vous rappelle que l'Église allait ses enfants avec au minimum 2 mamelles, d'une part la Sainte Bible, les Écritures, et d'autre part la Sainte Tradition. Jangel Jeff, Njokondial, que le Seigneur nous bénisse tous, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Au revoir et à la prochaine.